Tu sais très bien que man, je ne suis pas avec le maire. Yow, tu le sais. Tu sais très bien que politiquement, man andouma ak maire. Mais ça ne veut pas dire que ne, bu defé ben acte bo xamné askan yu dañ ci gis sen bop. Da nga wara approuver. Parce que tay ji, buma gisé intérêt population bi, dama koy nangou man. Boy, nit ñi dañuy wax rek. Nit ñi dañuy argumenter des choses yo xamné maîtriser wuñu ko. Essay amay comprendre. Man bima toge fi deg rimari dama ne damay demal vérifier sama bop si la dem ba site bi fi maire aménagé pour délocaliser marché bi man bima démé bi fofu nonou dama apprécier au début bon dama je me disais mais li idée bu fou la quoi mais ben instant bima démé ba xol fofu ak maire nimu aménagé fofu man je suis d'accord quoi. D'accord, aménager, d'accord, comme on va, poubelle, les poumons, il faut d'or, il faut courant. Donc, il y a des gens qui sont là. Toujours dans les rires. Toujours dans les rires. Il y a des gens qui sont là. Je suis là pour défendre. Tu sais très bien que c'est ma mère. Mais si marche, c'est déjà. Mais bien sûr, bien sûr. Boy là, ni la demé, action ni la demé, ben instant. Oui. Boy, hold up. Je te rappelle. Attends. Papa, là. Papa. Papa, d'où est-ce? Papa. Papa, papa yow bo jogé génn ci mbéd mi dem kër jambour yi exposé wu do tak masque do sol do yor gel hein yow atou dang ko gis sa kër bobu légui waxuma la atou mom wayo merci merci courroi papa yow mat sa ngam yow baray papa manga mag momul yenn ni papa gis nga yow suñu nawlé nga comme niñu nekké sa nawlé mënuñu à chaque fois buñu génné ci mbéd bi ñu ñuy wax sa papa moy tej cantine bi sa papa moy def li ñom gënuñu bay papa ñun respecté ñu tay yow lima jaaxal moy sa yow jouer da lay perte papa toi aussi amna lo xam du yofi mak Ousmane lén da na la xamal lolu jëlut mer des na touti rek ñoñu seeni bay fi lañuy togg di dunguru say bay Je suis un peu plus de temps. Ndiaye la xalé bi la jël la mo ndiaye fuma lal mo lalima lan mo xew ndiaye xalaat mère bi la sama table
ay ndam ñew laal sama bagage ni jaay sama jënd yek sama ndugume lepp mu kepp ko xalé bobu rek xam nga xalé bima la jëre ndi jaay sonal ma witt ci marché bi sonna torop lepp lepp lañ bo la jaxasse mu lepp deglu len yeen ci marché ba la len fekk laal len fa ñu fekk laal man legi la ma xali laal fi legi yagul dara ngeen duggu ci man nak kay yeb munu ma ko wax yalla ndax man sonna deug la ni yaay deug la man sonna tu deug la kay sonu nga mom ni yaay sonu nga luma yaakar mo tass deug la kay deug la mom lima yaakaron def ci sama bilan ci keur gi laal nañ ko legi deug la yow ba do la nga ndax fi la nak sama candidat nala kay ma jital la nga lamp suma nala fan ma nga na man ni yaay sama candidat la gëna wul yow war kat yow mom dañ ñeul mama joxon nga ma sa 40 dañ ñeul mama nga ka nangu dem votale ko xam ngeen ndamal dina len dem ni yaay dama woré xam ngeen mer be fi dekk mo na ci marché mo ñi dimbali dama woré nak ni yaay lo bëgg tay ni yaay lo wax dama koy dur tay mo wax dama koy tay mom nangu na mom tay mom nangu na ni yaay nangu na ñak ngor na ndamal lu ñak ko ay mom ni yaay nangu na mom kay soxor bo geul won ba ci mom rek moma dal yaay li ngeen di wax yeb ma ngi koy deg ah yow kon yow da ngay deglu ma len de dama deg bo ba legui yeeng ni nga argumenter ci ay propos yo xamne maîtriser wu len ko ngeen di sauter du coq à l'âne gis nga yaay monsieur le maire lepp lo len ko wax da ngeen koy toj ndax décision yi ñu jël ngir délocaliser marché bi moy li gën ci yow gën ci sam papa gën ci man gën fatma bi gis nga yaay ma ngi di deg ngeen di wax ay affaire de cas communautaire ka communautaire signifié wul ku deuk ci commune wala communauté rurale bo déggé ñu né ka communautaire am nañu ka communautaire moy ki nga xamné amé na doomu jangoro bi xamuñu kan moko ko wal fan la ko jëlé ak kan la ko wal lolu mo waral ñu nan ka communautaire gis ngeen fébar bi dafa sérieux papa bis bu jot nga dégg ñu né fat na nit té en général ñi mi fat ñep ay borom yi alal lañ borom yi moyen ñoo ñu nga xamné am nañ alal am moyen fébar bi di leen dal di leen yobul la yamal xiyam ñun ñi nga xamné suñu loxo jotu suñu gënaaw buñu fébar bi dalé fa ñu jëm ba tax ñu dund war nañu dund waye nak papa ñu jaay dafa am lo xamné faaw ngeen bay ci xel état bi sensibilisation yi muy def di leen digal ngir ngeen jël les mesures préventionnelles yaay deg da ngeen ko war di def boy genn papa nga yor gel tak masque xol sama yaay ak sama tante dem nañ marché ba ñew tak ñu masque yor ñu sel Ousmane yaw thank you.